ñoo xamante ne bii saa dañu ameel bor ay nit ay sénégalais comme ñoom jël ay engagement président xëy xëy jël lépp sànni géej da ngaa dégg kay rek ko ci remboursé amul da nga ko dégg. amul gars yi engagé ay dépenses mu mel ni Macky Sall ak ay 4x4 am yu bari ak ay tundra moom la doon campagne for tundra yaa ngi dégg moom est-ce que doon na ko neex en 2011 2012 ak ni gars yi jógee woon ànd ak moom accompagner ko 2012 Abdoulaye Wade ne ko élection amul. am na ay squelette yoo xamante ne Wade moo ko jëndoon Macky Sall moo ko réceptionné c'est-à-dire loolu mooy àdduna Macky Sall moo ko réceptionné squelette yu rafet sax mais ça un état mais doo ñëw parce que voilà kenn xamul les vraies bonnes raisons parce que waxu ko ñun la ñuy supputer rek parce que voilà Amadou Ba parce que voilà et cetera yow nga xëy jël affaire bi sànni ko géeju su mbéjul après ñëw toog sa kër quoi Mermoz doy na waar. doyal na sëkk la wax aussi. Diamniadio nee na doyal na sëkk. non loolu c'est dommage que un président le dit que le président se comporte ainsi c'est très dommage donc loo xam ne da nga ko doon wut def ci ay nag yu bari génne sarax génne sax ay tàngal mant wax dëgg na yàlla génne ay ceebu yàpp li ma lay wax nii seet lu reetaanu la mais dafa am quoi au fait. waaw xam ne lu ne maanaam luñ la ne baax na nga génne ko sarax après léegi nga ne na nga ci doyal sëkk mais ça mais yàlla di gëmul nelawul dëgg na yàlla ñun fekkee nañ de ak ñoo fekkee nañ yu bari sax ci campagne bi yenn tractation yi yenn sëriñ yi nga xam ne dañ la doon wax naan la diw bu mu fi ñëw barke alxuraanu karim diw moom bu mu fi dugg parce que wax dafa nekkoon après léegi tey nga gis benn sart ci Dakabarma c'est que c'est extraordinaire quoi te dommage que ni am na yoo xamante ne xam naa da ngay bàyyi président jig fi nga doog ko wax quoi mais gaa ñi fii ñun xamante nañ parce que nga taxaw ne dama cee doyal sëg est-ce que sax doyal na ci est-ce que c'est pas une manière de dire téye leen balaa may dem ah oui des propos à sens interdit mais en réalité yow xam nga ni toog nga bëgg man fi mu nekk nii bu ñu demul élection non du ma sawarati sax di analyser ci réew dañu war a dem élection quoi nga am lu bees composition bu bees classe politique opposition bu bees majorité bu bees ñu xool voilà nga am ay yeneen sa idée nga gën ko mise à jour mais pas nekk fii rek topp Macky Sall Cap Manuel cité kër góor gi ñi dañ cee tàyyi quoi ñu war a dem élection mu jeex. Cap Manuel cité kër góor gi. Ousmane Sonko toujours qui garde le silence. Libération ñu ngi koy annoncé di ko annoncé waat teewul ba léegi. non am na ay am na lu tax daal ñu téye ko. jusqu'à présent mais normalement il devait être libéré. yaakaaruma ni weeru koor bi foofu la koy wooree nag loolu moom dëgg na yàlla kenn souhaité ko OS donc je pense que il sera libéré. voilà donc man am na ay information yu ma ci am mais bon. ki ma war a jox affaire bi tooguñ quoi pour ma xam exactement fu affaire di war a jëm mais je ne pense pas qu'il sera maintenu jusqu'au Ramadan quoi déjà on est à dimanche prochain c'est sûr que incha allah fii fekk ñu woor sootoo ko mu génn ci jàmm rek voilà. beneen bi mooy la loi d'amnistie moom itamit le conseil des ministres adopté na ko certainement assemblée nationale lañ ko jëmee voté ko et tout waaw. non loi d'amnistie bi man ànduma ci parce que li tax ànduma ci mooy dañu waroon xam ñan ñoo def ba pare balaa ñuy amnistier les gens peuvent se réconcilier mais foog ñu xam la vérité des faits on a vu des pick-up des gens encagoulés ñi parfois à visage découvert tiré ci ay jeunes ñu dee te mujjul fenn quoi ñu yàq ay matériel ay biens saccagés mutilation ay éborgnés et cetera. loolu yoon daf ci war a def liggéeyam très honnêtement ñu doog a wax ay waxi amnistie donc man amnistie bi wax dëgg ne yàlla man ànduma ci tey ànduma ci suba j'aurais préféré que ñu wax d'abord li xew ba pare après ñu jéego effacer mais mënoo teg ay stratégie d'effacement face à des faits yoo xam ni c'est des faits inédits ci sañu maa wax ni musul am Sénégal mais gëj na fi am ci ñaawaay ci profondeur dégâts yi ci yàqu-yàqu yi après nga ñëw xëy ne voilà musul am alors que dafa am c'est ça l'amnistie si musul am quoi stratégie d'effacement boobu c'est très regrettable quoi voilà et c'est dommage que président nim ci jëlee engagement xar ci tànk tubayam jeexal ci ay semaine dàllam c'est sûr que ni dafay jàll kenn mënu ci daal dafay jàll bu gars yi docteur loo gendarmerie moo ñëw génn leen ñu fa teg man maa la ko wax ce sera le même scénario
même scénario par rapport aux autres scénarios yi nga xamante ne bii depuis 2022 on le vit à l'Assemblée nationale avec des députés sont parfois dans la guérilla, parfois aussi tamit un top management, un top comment on appelle ça encore, une présidence parlementaire boo xamante ne bii c'est comme si que bëggul débat alors qu'il y a des projets de loi yoo xam ne gars yi sëñ bi dañ ci war a liggéey mais bu waroon dem bu ñu ko waree rejeté sax mu delluwaat conseil des ministres pour seconde lecture dafa war a am parce que fee yi xew dafa garaaw sëriñ bi 60 morts documentés par Amnesty International, milliers de prisonniers ñii dee ñii éborgnés ñii et cetera alors que seen jàng yàqu koo xam ne war a def seconde ñu téye la pendant 17 mois wala sa bàyyi wala sa yaay fayalul sa frère sa tante fayalul sa njàng dafay yàqu. je pense que nii Macky Sall man daal ko ma jaaxal la quoi. Très dommage parce que man mënuma comprendre ni mu def entrée en matière boo xam ne sur la base de promesse entrée en matière bu am solo def ay résultats au début Macky Sall ne fi mu nekk nii mënul gérer sa fin mais ça c'est problématique. je musuma woon xalaat ni Sénégal dina dem ba tollu fii voilà. loi d'amnistie bi peut-être dafa am lu muy ragal wala lan la exactement. non man de xaw ma ci dara la lay ragal. très honnêtement loi d'amnistie bi daal ay waxu Sénégal foofu la toll moom xëy na mi ngi soog a xam ne Sénégal foofu la toll waaw donc comme c'est une loi boo xam ne c'est sa loi à lui kay nañu xool boo xam rek bu demee assemblée nationale mais c'est sûr que ni moom gars yi dañ koy voté sama gouvernement dina ko voté samay député dañ ko voté donc. te pare gisuñu ko sax. ban gis moom. gisuñu sax. leen faale. projet de loi Macky Sall kan la faale yow dama lay laaj kan la Macky Sall faale. Macky Sall la faale Sall faale Macky jeex na mais jeex na son prénom et son nom ñoom ñooy communier jeex na Macky Sall da nga gis ku mu faale ci réew mi dama la koy laaj rek wax ma kan la Macky Sall faale. non arrêté yow Macky Sall comme faale. kuy xëy créer crise factice taxaw conseil constitutionnel ci considérant waxul fenn crise dafa am ci réew mi. après nga xëy ni dëkk bi dafa am crise waaye léegi demuñu élection après jeex na conseil constitutionnel bi nga xamante ne bii sëñ bi boo indee loi moo lay wax lii c'est constitutionnel ou bien c'est anticonstitutionnel l'inconstitutionnalité waxul fenn ci considérant crise dafa am da ngaa tax mu reculer nga naan man waaye yow Macky Sall doo wax ma ci réew mi fii ku Macky Sall faale waaye yow bàyyi liggéey de ku voté sans carte de sëñ bi yow Macky Sall Moustapha faale kenn sëñ bi c'est ça la réalité en fait wax ma kan la Macky Sall faale. non am na yoo xam ne dañuy bàyyi ba mu jógee fekk jàmm ngi soo ko wax quoi Macky Sall faalewul kenn de bu yee boo ngeen xamul barkeel l'islam faalewul ku yàlla bind faalewul kenn quoi moom c'est ça nature quoi au fait faalewul kenn waaye yow nooy mën a nangu nit ñi ba dem élection candidat yi di enregistré nga koy seetaan xam naa di matt quoi naa leen ñii xamuñ sax li may préparé dañ ko xëy sëñ bi yow li mu def loolu kenn ko mës a def fii ci réew mi kan moo ko fi mës a def saa nañu wax ci leneen quoi ña ma coow la. nañu wax ci leneen moo gën Macky Sall beneen peut-être yaa am na ay personnalités nga xam ne ni da leen bëgg a protéger à travers cette loi là aussi. loolu daal bés bu ko waxoon ñun ñu xam ci dara moom daal loi boo xamante ne bii ministre daal liiruñ ko man na laaj nekk fii di ci extrapoler tamit misantaay laajal leneen moo gën waay waaye immigration clandestine. ca Ndar gis nañu aussi la fa xew. Une vingtaine de jeunes daal di ci faatu itu benn pirogue bu doon tenté dem Espagne dem ba ci Maroc peut-être am ay problème daal di dëpp ñu bëri des ca y a beaucoup aussi de disparus encore une fois. waaw mais loolu mooy li may faral di wax ni y a des causes économiques yoo xamante ni du ñu émouvoir alors que y a des raisons politiques qui emportent tous les pays nit ñaa ngi dee ci géej gi pour des raisons économiques presque nit ñi voilà. président du ci def tweet kenn du wax niñ ci war a waxee à la même proportion bu nekkoon politique la ñuy ñaanal seen famille aussi tamit am na ci loo xam ne nit ki la quoi c'est pas l'état du Sénégal sëñ bi man du ma am 4 millions di ko def ci géej gi ça il faut arrêter ça quoi nit ñi nañu am fullay lépp du Macky Sall donte lépp day dellu ci Macky Sall lépp du état donte lépp day dellu ci état bi sëñ bi mënoo am 4 millions nga ne da ngay dem Nicaragua sëñ bi boo fa dee wax dëgg na yàlla mais lan nga bëgg ñu wax yow lan nga bëgg ñu wax mais presque da nga xaru quoi au fait tu t'es suicidé boy fi ma jaaroon sànq
di def transfert des données ci sama iPhone bi xam naa fa koo xam ni bi ma koy xam boobu étudiant laa woon muy yëg car rapide ma yëg car rapide sëñ bi fi mu nekk nii kooku ci téléphone dem na ba tabax këram mu ngi fii rond-point Sandaga bi ma koy xam boobu étudiant laa woon bi ñu xamanteeg léegi mat na 20 ans mais nit ku patient sëñ bi nit ku dal nit ku teey dem na Parcelles la dëkkoon dama ko xam bu baax yéeg car rapide Petersen ma yéeg comprendre nga yéeg car rapide comme moom kooku dem na ci defar téléphone ak jaay ko di ci korkoral ba tabax na këram ba ñibbi kooku ci diggante bu amul 4 millions nga fa ndëgeen dëkk bi mais lan moo tax nit ñi mënuñu xam ne àdduna dara xëyut sotti da ngay am sa benn atelier de tailleur en fait de couture ñaw dox naam doxul commencé nga ci loolu doxul mais jéemal xool beneen fenêtre mais nan ngay jëlee sa xaalis sa yaay jël xaalisam lépp jaay ay oram ne la demal nga jaar ci géej gi mais nañu waxante dëgg quoi loolu kan mu en fait état am na ci responsable parce que moom moo ne dénk leen ma créer leen emploi mais avant état d'abord y a la personne après le collectif doogu ñëw après responsabilité étatique yow boo bëggee xaru mais le collectif dañu war a taxaw ne la non loolu lu fi amee dissuader la ko toog mais koo xamante ni bi yow bi ngay dem yow parfois sa yow nañu dem ba àgg doo ko woo seeni parents tàggoo après nga ne état bi waaw mais ku tàgguwul sa yaay mais na la ko état di yéegee dañu wax na dëgg sa waay Sénégal moo bëri ay hypocrisie te loolu dafa war a jeex jeunesse bi c'est très difficile waxuma nag ñi nga xam ni très honnêtement ñu ngi jaay ay tàndarma ñuy ndaamaraas sëñ bi di ñafe quoi di ñafe te xalaatuñu projeté wuñ sax génn man dewuma man par exemple tey su ma demoon bay génn mais peut-être benn thèse de doctorat laa leen defi parce que découverte la aussi tamit yeneen bi encouragé na tukki di nga ci jàng et cetera mais man xalaat naa suñu bàyyi Sénégal gii naan damay dem defi lan laay defi lan laa mën defi Europe loo mënul def ci Sénégal mais amul mais da ngay gis nit ñoo xamante ne bi soit ils sont dans la couture dans le commerce nga gis koo xam ne dafa am boutique am buy dox ci koñ bi alimentation générale mu dajale ay millions jaay boutique bi wala moo xam nu muy def day dem immigration pour comprendre pour reprendre à zéro mais sëñ bi loolu wax dëgg na yàlla boo tuddee état très honnêtement l'état d'accord comme ni ma ko waxee sànq en préambule mais c'est parce que l'état a bon dos mais loolu li mu war a interpeller état mooy ñu xam ne ñoom aussi tamit donc xaalis bi ñu sàcc quoi xaj na quand même ci jeunesse bi. Amadou Ba. voilà dem na seeti notamment rescapé yi Saint-Louis a changé ak ñoom daanaka bu mu ci pare li nga wax nii la wax aussi nee na ñi muy waxtaanal aussi d'habitude ay 5000 francs la ñuy gagné ay par jour peut-être mën nañ ci. il y a 150 000 francs. oui exactement loolu la Amadou Ba. 18 000 laa njëkk a commencé fayoo ko bourse. il faut arrêter ça. dañu waxante dëgg quoi nit ñi dañu war a waxante dëgg. c'est pas parce que l'état est impopulaire. que lu xew rek ci jëyee ñu ne état bi la loolu du dëgg. sëñ bi quand tu as 150 000 francs niveau de vie wu Saint-Louis moo gën a yomb fuuf boo nekkee Dakar par rapport à la mobilité parce que dans les régions am na ci gox yoo xamante ne yenn quartiers yoo xam ne mën nga koo dox quoi mais Dakar fii car rapide ngay jël bus wala taxi à défaut nga jënd carburant bay bëgg a dee mais sëñ bi 150 000 francs c'est un niveau de vie quand même acceptable dans certaines régions bu dee Dakar nag moom c'est difficile quand même oui. Parce que location bi suñ bi boo ci fayee studio sax day jeex xaalis day jeex quoi mais dañu wax ne dëgg quoi fii ñun xoolal bu ñu naxante saa waay booy yi nañ bàyyi géej gi loolu mooy dëgg nañ leen wax loolu nañu arrêté géej gi sëñ bi Europe amatul dara dafa amatul dara sëñ bi amatul xoolal amatul avenir en fait man du ma gagné 150 000 francs di dajale pendant des années parce que 150 000 pendant des années nga xëy dajale pour après dem sànni ko ci Nicaragua boo demee feebar fa nga dee après léegi qu'est-ce que les gens vont dire l'état comment j'aurais bien que ñu wax ma par exemple ci